أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين mbokki taalibe yi mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen baalu xaq te di leen baal tey ñaan sunu borom ba nu baal ñu fas yéene ñëw liggéeyal as Seexul Xadiim ci xasiida Nahju Qadaa il Haaj liggéey bi nag yéen a ngi ciy àndal daaira tasawudu sixaar bu sanc ndiwa ca Saalum kon ñu war a dalee ci sëriñ bi nee na wala taksif bul wuññi maanaam bul muri abadan mukk ansara wiilika wali say tubay fa innahu naka loolu yu haddu def na ko lim min tarki aadaabin mu bokk ci bàyyi ay tegiin wa huwa moom yura def na ko gis min siye mil asraari mu bokk ci jukkooy way kees ña maanaam ñu bon ña fusaaqi hassaana ña di saay-saayi gàddu ga tudd hassaan sawil idbaari ña di waramuk dëddu aw yiw maanaam wan gannaaw lu baax waxsar watandikul minal kasfi ci wuññi mooy ci feeñal xanil batni walis biir kasaa niki nii maa la nga xam ne bayna suratin nekk na diggante jumbax wa rukubatin ak batihoom lisaa ngir lii fa innahu naka loolu simmatun màndargala lil humqi ñeel ak ndof wal jahli ak réer wa qillatil muruati ak néewuk mbañum rus al muhassamati kadi kuñ màggal is ngir hiya moom waxtu diini mooy mbokkum diine xay su faqi dat foofi xam ne ñàkkeef na ko laa yujadu def fa fekk ad diinu diine kama sabata naka mu saxee anhum jëlee ca ñoom sëriñ bi nee na bokk na ci teggiin ngay moytoo wokk sa tubay mbaa ngay sol tubay ju ndaw a ndaw ba noppi muy feeñ boo solee nag tubay ju mag joo xam ne dem na ba ëmb wóom ya nga sol mbubb teg ca donte mu ndaw la loola baax na waaye nag sol tubay ba noppi nag wokk ko mbaa sol tubay ju ndaw joo xam ne dara ci wóom yi mbaa ci lupp yi day feeñ loolu lépp ñàkk teggiin la fekk na sax boo delloo ci àtte fiq rek moom góor li tàmbali jumbaxam ba ca bëti hóomam moo di awraam dafa def nag ñaari xaaj awra ju ñàng-ñàng joo xam ne feeñal ko daa araam ak awra joo xam ne dañ koo sib rek ku ko feeñal buntu suuf bi ak sawukaay baag la leen wër moom day awra ju ñàng-ñàng joo xam ne dana araam muy julli bañ koo sàng mbaa mu toog foo xam ne kenn mën na ko faa fekk bañ koo sàng rawantina nag mu jóg di dem bañ koo sàng loolu moom lu araam la li tàmbalee jumbax nag jëm si ci awra ju ñàng ji nga wax léegi ak la tàmbalee ca awra ju ñàng ja jëm ca bëti hóom ya mooy awra ju ñàngut ji maanaam mooy awra ji gën a woyof nga xam ne moom warees na koo sàng waaye nag moo gën a woyof su dee moom dong ak yàlla nag te julliwut dañuy sopp rek mu sàng awraam ndax rus yàlla ak ormaal ko kon góor ci gàttal awraam mi ngi tàmbalee jumbax ba ci bëti hóom jigéen nag moom lépp yaramam day awra ba mu des kanam ga ak tenq ya kanam ga ak tenq yi moom bu dee julli du leen muur bu dee génn itam wax ji ñu jàpp ci yoonu Maalik te mu gën cee wér mooy sañ naa bañ a muur kanam gi ndigam ragalul génn góor am ci moom fitna góor gu ne itam mën naa xool kanam ga yem ca ndigam xool ga jubluwut ca bànneex te itam ragalut ca am ca fitna kon jigéen war naa farlu ci bu dee julli wala muy génn mbaa mu nekk foo xam ne daal ab jàmbur bu góor mën naa dox ba fekk ko fa war naa sàmmanteeg sàng yaramam wépp ba mu des kanam ga ak tenq ya rawantina nag mu ne damay siyaare ji mbaa mu ne day jëm ci ak màggal mbaa loo xam ne daal dañ ciy sàkku tuyaaba loolu moom war naa sàmm wàccaayam ba solo na nga xam ne moom la lislaam ak taalibe gën a taamoo ku na solo ndax bu ko defut day gàddu bàkkaar moom ci boppam gàdduwaale bàkkaar yi ña nga xam ne ñoo koy xool te waruñ xoon a xool loolee ca moom loolu mooy àtte bi ci sariya fi mu toll nag moom day waxte gi ne la fexeel daal ba biir bi jàpp ca jumbax ba jàpp ca bëti hóom ya dara bañ caa feeñ ndax bàyyi dara muy feeñ ci loolu daal moom ak ndof la ak xamadi la ñàkk lu ñuy wax mbañum rus la mbañum rus nag mooy jikko yu tedd yi nga xam ne ab julit akuk taalibe war nay sàmmanteeg ñoom ndax ñoom kat ñoo diine ay mbokk lañ nga xam ne fu ñu fekk sàmmanteeg jikko yu tedd yooyu buñ ko gëstoo fekk fa diine waaye kuñ gis nag muy sàgganee jikko yu tedd yooyu li ci ëpp rek ku oyof diine lay doon
sëriñ bi nee na nag am na ay naari gànnaar yu bokk ci gàdd ga tudd Hassan ñoom daal ñooy faral a wax seeni tuwéy ka bàyyi seen biir ak jumbax baag yooyu muy feeñ ndax ñàkk sàmm teggiin xaw a woyof rekk lislaam ñooñu nag bu leen roy mukk buñ la yóbbaale ci loolu. li ñuy wax nag bay naaru maanaam ñàkk sol tubéy su fekkee ne sol na mbubb mu mag rekk moo xam ne dara du feeñ ci awra ja daal nay baax ndax awra ja rekk lañuy bañ mu feeñ kon nag ñàkk sol tubéy te sol laneen lu tal lu muur yaram wa day daal di doy. wasalliman na nga nëyu alal la si ca ka nga xam ne xadimtaa dikk nga alay ci moom intalabta ndéem da nga sàkku te adduban teggiin wa in yakun ndéem dafa nekk minhu tukkee ci moom ibtidas salaami tàmbalik nëyoo ba fa ruddahoo nanga ko delloo alay ci moom bil kalaami ànd ak wax mu ne nag fexeel ba boo ñëwee gaaw a nëyu ña nga fekk si te bañ a yéex bañ lay njëkk a nëyu fexeel sax ba njëkkee nëyoo ba dañ koo tagg lool ca hadis ba ne inna awala naasi billahi man badaahum bisalaam rawaahu abu daawud bi isnaadin jayid am na hadis bu abu umaamata nettali mu ne ki gën a yeey ci yàlla maanaam ki gën a yeey ci yàlla jegeel ko boppam ndax rafetuk topp mooy ka nga xamee ne day jéem kum taseel rek njëkk laa nuyu. am na hadis boo xam ne muttafaqun alayhi la abu hurayrata nettali ko mu ne yusallimu arrakibu alal maasi wal maasi alal qaahidi wal qalilu alal kasiir. am na riwaaya bu al buxaari yi nettali ne wasaqiiru alal kabiiri maanaam ki war dañoo bëgg mu farlu bay njëkk a nuyu kay dox ak tànkam kiy dox ak tànkam farlu bay njëkk a nuyu kam fekk mu toog mbaa mu romb ko mu toog mbooloo mu néew fexe ba njëkk a nuyu mbooloo mu bëri ba sax gune fexe ba njëkk a nuyu mag te bañ a bàyyi ba mag di ko njëkk a nuyu mu ne nag boo sàgganee ba ka nga fekk si njëkk laa nuyu dala di gaaw fay ko te boole ca waxtaan ak jàmmante fay ab nuyoo moom fardu kifaaya la maanaam buñ nuyoo ñaar mbaalu ëpp ñaar bu ca kenn fayee rek mu doy waaye nag bu ca kenn fayut nuyoo ba bàyyi neen fardu kifaaya ñoom ñëpp ñu bokk am baakaar fardu kifaaya mooy loo xam ne rek bu ko ñenn ñi defee ñëpp seen jaan wàcc bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am baakaar fay ab nuyoo nag dajaa bokk waaye nag nuyoo ci lislaam kat mooy kii nuyoo ne assalaamu aleykum bu jàllee ci wa rahmatullahi wa barakaatu baax na bu yemee ci assalaamu aleykum baax na da koy fay nag nee ko wa aleykum salaam moom it bu ca doolee wa rahmatullahi wa barakaatu mu gën a baax. kon manees naa sàmmanteeg nuyoob lislaam bi ba noppi nag door a def nuyoob aada mel ni jaar ci ay sant fii mu tolloogum daal mooy ne la boo ñëwee fexeel ba njëkk a nuyu ka nga fekk si mbaa ña nga fekk si boo yéexee nag ba njëkk laa nuyu gaawal fay leen te jàmmante waxanteeg ñoom wax ju teey wax ju rafet. waxay suma saa faxtaxoo foofi xam ne saafante nga ak moom fa makki na nga dëgëral yum naaka sa loxoom ndeyjoor min yum naahu ci loxoom ndeyjooram bil mustansani ca lañu rafetlu wala takun bul nekk naasi haha di aji nocci loxo ba xataa yakuna mbata mu nekkee huwa moom allesi di ka nga xam ne badaa njëkkee na cosaan la daa niru woon badaa mu def nag badaa rekk ngir wëy wi teewul nag badaa feeñ na itam mën na ko fee firi bi nas xeen ci ak nocci xat yebbiinu góog dana biir is ngir kërihoo sib nañu ixtitaafal ay di këfug loxo ya fi salaami ci biir na yóoba bi suraatin ànd aku gaaw wa misluhu am kemam la tarkul kalaami mooy bàyyi wax mu ne nag saafante itam muy joxante ay loxo lu ñu sopp la fii mu tollu sax dane bu dee góor a góor na ngeen saafante kenn ku ne jox sa moroom loxol ndeyjoor ngeen jàppante bu dëgër mu ne nag bu ngeen joxantee loxo itam bul daal di gaaw a rocci mel ni ko ragal li nga jàpp ndax dañuy sib yàkkamti ba bu ngeen dee nëyoonte gaaw a rocci seeni loxo yàggal gi lool sax bam leen di tee def leneen lu baax moom jarut ko waaye nag sopp nañu daal na ngeen jàppante ay loxo ku ne jàpp loxoom bu dëgër ku ne door a bàyyi daa wax ne nag moom bul njëkk a dindi sa loxo li fekk kooko bàyyiwut bul bàyyi waaye nag mel na ni bu naree yàgg lool ba tee leen def leneen lu baax kon sooxe boo din sa loxo ndax wëy ci la neen am na hadis bu Abu Daawud nettali ñu ne albarraahu moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne maa min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafahaani illa xufira lahuma qabla an yaftarixaa ñaari julit buñ tasee saafahante rek bala ñoo tàggoo yàlla jéggal leen ñoom ñaar ñépp wasalaamu ala man ittabaal hudaa jërë ngeen jëf